suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سر الساعة وترجمان الأسماء والصفات سيدنا محمد خير البريات وعلى آله وأصحابه ينابيع الفضل والفيودات ورضي الله عن شيخنا الخديم القائل دلني الله على محمد وقادني محمد للصمد وقال أيضا دلني الله على الله بلا تقرر وعمري تقبلا ورضي الله عن وارث سره المركز الأنوار والأسرار الأحمدية سيدنا ومولانا ووسيلتنا إلى حضرة الإلهية القيبية شيخ موسى السيسي رضي الله عنه صاحب الفائدة الكبرى mbokki jullit yi mbokki daara ji ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaare bu wér di nuyu di ziyaare képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu rek wala nga di ñu seetaan ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi ñu génne te di leen ci baalu àq te di leen baalu àq di ñaan yàlla rek mu boole ñu jéggal ñun ñëpp bi xurmati sayidina wa nabiyina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi jaahi maulaya cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu wa bi barakati sayqihi ahmaduna alxadim radiallahu anhu mbokki jullit yi mu mel ni delsiwaat nañ ci seen jataayu xam ak seen mbokk al oustaz Ousmane Seck mu leen nuyu baax te di leen ziyaara mu mel ni tey nag seen jataayu xam liñ bëgg a waxtaanee rek mooy lu ñuy tuddee al wusuli ilallah wala al wusuli ila hadrati al ilahiyati asirriyati mooy lu ñuy tuddee yegg ci yàlla mu mel ne niñ tàmbalee rek war naa mën a tegtale doyoon na rek ci tegtale liñ bëgg a waxtaanee mooy lu xutbul aqtaab ba si Ahmad Bamba radiallahu anhu waxoon ne dalani allahu ala muhammadi waaye wa qaadani muhammadi li samadi dalani allahu ala muhammadi mooy yàlla tegtal na ma muhammad te mooy sayidina muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye nag wa qaadani muhammadi li samadi muhammad moomu nag jàpp sama loxo yóbbu ma ci assamadu te mooy xadaratul ilahiyati yóbbu ma ci yàlla mu mel ni wax ji ci boppam dafa am place gis nga Sëriñ Tuubaa mboolem ay waxam ay abyaatam wax ju nekk rek dafa am place waaw wax ji bu nekk dafa am suluk am tamis am nisab daa wax ju nekk dafa am azal am abad wax ju nekk it maanaam am na ay maratib mboolem waxi Sëriñ Tuubaa ay nag lim njëkk a bind ba xaatimatul munaajaati bi mujj bind mboolem ab yar rek am na zahir waaye am na baatin tamit waxaat ne dalani allahu ala allahi bila taqarrurin wa humri taqabbala mu ne dalani allahu ala allahi yàlla tegtal na ma yàlla bila taqarrurin te nag lii ma wax amul benn wor nekku ci léegi nag mu ne wa umri taqabbala yàlla tegtal gi ma tegtal boppam moom yàlla ba ma jeex tàkk ci jëmmam ji mu ne nag wa umri taqabbala sama dund gi yëpp nag lu ñu gërëm la kon dëkkuwaaye dalani allahu alallahi
bila taxurrurin wa umri taqabala dëkkuwaay boobu maanaam wax jooj dëkkuwaayam haahut la xadratul haahutiyati ba mu ne dalan yàlla wa ala muhammadin nag dëkkuwaay wax jooju mooy laahut léegi nag aynal haahut ak aynal laahut mel ni kon dañuy isaar rek duñ jéem a dugg pays di maanaam di sori sax waaye nag waxi Sëriñ Tuubaa ji waxtu wu nekk rek wax ju nekk rek maanaam dafa am place wax ju nekk rek dafa am place mu mel ni kon Sëriñ Tuubaa leer na naññ ne moom li mu woote woon rek mooy yeggale jàmm ñi ci yàlla rek moo doon mission am ndax mission wu Sëriñ Tuubaa ak moo doon mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moo doon mission itam mboolem yonent yi te moo doon mission itam si Ahmad Tidiane moo doon mission si Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu moo doon mission Muhammad al Ghazali comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee masaa'iqi Seydil Jilani mu ne dafa bokk ci samay sëriñ wala samay sëriñ ñooy si Abdul Qadir Jilani ak si Ahmad Tidiane ak Muhammad al Ghazali ñooy sama sëriñ ñii nag te kenn jàngalut ko dara amul ci ñii ku ko jàngal benn xaraf amul nit ku ko jàngal dara lépp lu ñuy jàng Sëriñ Tuubaa jàng na ko ba xam ko te nekkut ne ñim ne ñooy samay sëriñ ñoo ko jàngal amut kon ñii ci lan lañ doonee sëriñam moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci lan lañ ko doonee xamoon sa sëriñ mooy ki nga xam ne moo la jàpp yóbbu jël ci xadratul ilahiyati kooku mooy sa sëriñ ndax kooku mooy ku dagg sa kiiraay sa diggante ak sa borom te ñii sax defaluñ ko lii li muy tegtal la rek wax ji mooy maa fi wuuti ñii la yonent bi yoroon ca Makka Cheikh Ahmad Tidiane yor ko ca Faas Cheikh Abdul Qadir Jilani yor ko ca Baghdad moom la Sëriñ Tuubaa yor ca Mbàkke wala ca Tuubaa wala ca Jurbel kere ba mu taxee wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam feeñu ne ma ne rabbi ashaabaka bil himma waaye wala turabbihim bi darsi faqat yaral sa ñoñ ci yittewoo seen borom waaye nag bu leen yar ci jàng faqat mu bind ne warfa al himmata kullaha lil xaq waaye na wakkil bi izzin la tamilu lil xalq Sëriñ Tuubaa ne jàmm bi waxtu wu nekk dafa war a yëkkati yitteem yépp yóbbu ko ci boromam nga xam ne yitteem du dara rek lu dul yegg ci boromam rek wakkil bi izzin nag la tamilu lil xalq bu ko defee nag nga daal di wakkirlu ci yàlla ji nga xam ne wala yàlla bi nga xam ne mooy aji tedd ji aji doylu ji aji mat ji aji nëbb ji aji fen ji aji njëkk ji aji mujj ji mu ne na nga wakkirlu ci yàlla moomu waaye nag la tamilu lil xalq ba jéng mukk jëm ci mi defi waxaat ne minallahi ilallahi ayna muridullahi man aju wax ji di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu ne minallahi maa ngi tukkee ci yàlla ilallahi jëm ci yàlla ayna muridullahi ànd na ñi nam ma dem ci yàlla ñëw leen ñu dem na gaa yi képp koo xam ne njàng rek moo la fi indi woon doxal ci biir réew mi nga xool sa ñoñ képp koo xam ne nag dangaa bëgg a dox suñu doxal ànd ak ñun déglu suñu ndigal jëfee ko déglu it suñuy tere fexe bàyyi ko lii boo demee di nga ko fekk ci Irwaaru Nadim Cheikh Mahamadou Lamine Dagana bind ko mu leer naññi ak abyaat ya nga xam ne moo ko jiitu yëpp nga xam ne kon leer na naññi na moom Sëriñ Tuubaa li ko taxoon a ñëw jamono du dara rek lu dul fexe ba jaam ñëpp yegg ci seen borom te nit ñi mënuñu yegg ci seen borom lu dul nga xam ne kiiraay dox seen diggante ak seen borom dafa dagg mu ne walasta taxtawil wusuli lil jalil bi xeyri qatin aqabati ya nabil fal istigaalu bi dawaiha min baadi maarifatiha fardun loolu la Sëriñ Tuubaa wax mu ne walasta taxtawil wusuli lil jalil da nga xam ne doo yegg mukk ci yàlla maanaam li ñuy tuddee yegg ci yàlla doo ko làq mukk bi xeyri qatin aqabati ya nabil lu da ngaa dagg kiiraayu dox sa diggante ak sa borom no fal istigaalu bi dawaiha soxloo nag di dagg sa kiiraay yooyu gannaaw ba nga xamee min baadi maarifatiha gannaaw ba nga xamee mun a fardun farata la fal istixaalu bi dawaiha min baadi maarifatiha fardun
gannaaw ba nga xamee ne yow kuñ yër nga sa borom gannaaw ba nga demee ba mu leer la nañ ne yow dañ laa yër sa borom mu ne nag fexe ba dagg kiiraayu dox sa diggante ak sa borom Sëriñ Tuubaa nee na lii farata la wa hiya min a'zamu ma ram bi abdun mu ne lépp lu gën a màgg ci li jaam bi di sàkku fexe ba kiiraayu dox digganteem ak boromam dagg loolu Sëriñ Tuubaa wax fexe ba dagg lii kiiraayu dox sa diggante ak sa borom loo mën a sàkkooti ci àdduna rek fexe ba kiiraayu dox sa diggante ak sa borom dagg mën a sàkku lii moo gën a màgg leneen loo mën a sàkkooti lu dul moom te xamoo ne yow dooy làq mukk ak maarifatu billaahi li ñuy tuddee xam yàlla doo ko am mukk lu da nga xam ne da ngaa yegg ci yàlla li ñuy tuddee alfanaahu tamit fi saatil aaliyati doo ko làq mukk lu da nga xam ne da ngaa yegg ci yàlla lu ñuy tuddee albaxaaw tamit doo ko làq mukk lu da nga xam ne da ngaa làq ak yegg ci yàlla moo tax alfanaahu ak albaxaaw fanaaw mooy jeex ci jëmu yàlla ji waaye albaqaaw mooy des te la nga jeex mu ngi mel ni suukar si jeex ci ndox mi ndax man ngaa tàqale diggante suukar si ak ndox mi déedéet mënoo ko tàqale mu ngi mel ni ku jël sa galaas dugal ko ci ndox ba mu seey gannaaw bi galaas gi seeyee ci ndox mi ndax man ngaa diggante maanaam tàqalewaat diggante ndox mi ak galaas gi déedéet mënta nekk kon lii mooy albaqaaw waaye nag albaqaaw gii tamis ma nga ca gannaawam maarifa yi ma nga ca gannaawam Sëriñ Tuubaa nee na laysa ilmin ka maarifatillahi amul benn xam-xam bu mel ni xam-xam yàlla amul Baay Ñas ne man lam yanal maarifati rahmani amaaruhu daat madal asmaani man lam yanal képp ko amul maarifati rahmaani xam yàlla amaaruhu daat madal asmaani dundam yépp sànku na waaye nag al wusul ilallah moo ñu tax a jóg mu ne nag walaw qaraxta alfa kitaabin lan taarifa allaha illa bi shayqin murabbi mu ne boo jàngoon junniy téere du tax nga yegg ci yàlla du tax nga xam yàlla loolu da nga ànd ak sëriñ boo xam ne sëriñ bu mat sëriñ la bu la yar ci yàlla dégg li Sëriñ Tuubaa wax ne moom la ma yent bi wax saafa hadi rasulullahi saafu wante naag man ndawal yàlla li lu mu wax mu ne rabbi ashaabaka yaral sa ñooñ bil himma waxut bil qiraa de waxut bil ilmi de yaral sa ñooñ ci yittoo yàlla waaye bu leen yar ci jàng faqat déedéet mu ne nag képp ku fi jàng indi woon demal seet sa ñooñ ku bëgg a dox nag dem ci yàlla nag ñëwal nga dox topp ci suñ gannaaw di déglu suñ digal di jëf jëfee ko déglu suñ tere it ba ko ndax tereem jamono jooja mooy tere yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy tere yàlla waaye ndigleem tamit nag mooy ndigleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy ndigleeg yàlla topp ko mooy topp yàlla ak yonentu mooy yàlla ak yonentu wa man yataadda hududallahi faqad salama nafsahu wa man yataadda hududallahi faqad salama nafsahu yàlla nee ne képp ku jalgati frontière am rek tooñ na boppam gis nga aji woote ji jamono ju wootee képp ku ko mooy nga yàlla ndax mooy yoon wi mooy al wusul bi nga xam ne képp ku bëgg a yogg ci yàlla rek nga jàpp ci moom xam nga alxuraan moo ñax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu jàpp na leen ci buum ak yàlla gi te bu leen tàqatul ko zaman bu nekk ne ki woote rek ko mooy buum ak yàlla gi jub bi ko mooy buumu yàlla gi dëgër gi képp ku jàpp ci moom jàppandoo ci buumu yàlla képp ku mooy ku nekk mooy ne yàlla mooy ne yonentu képp ku jàppandi ci moom jàpp na ne ci yàlla jàpp na ci yonentu bi alayhi salaatu wasalaam waaye kii nag moom amul droit ci téye nit ñi waaye dafa lenn rek mooy liggéeyam te mooy mission mooy fexe ba jël jaam ñu yóbbu leen ci xadratul ilahiyati moo tax jëf yëpp rafet na waaye Serigne Touba moo gën a mat jëf moo gën a rafet jëf ndax mbooleem ñi ko toppoon moom Serigne Touba amul ci kenn koo xam ne yem la na la ci boppam waaye daf laa yeggale ci yàlla mbooleem ñi ko topp ñëpp ay aarifiina lañ
mboolem ñi ko topp ñëpp ay aarifin lañ. boo demee ci sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax waaye xëy na dinañ ci ñëw ci kanam incha allah way na ci way wu neex ni Sëriñ Tuubaa def ña ko toppoon ku nekk mu def la sëriñ def la wasila di wax naan man tawaasala bi waasilin wasal waaye nag man tawaasala bi xaksinin fasal waxaan ne man taallaqa bi waasilin wasal man taallaqa bi xaksinin fasal buy ñaari wax yëpp boo demee ci xikmat Seex Ahmadu Bamba danga ko ci fekk man taallaqa bi waasilin wasal képp ku aju ci ku yegg ci yàlla da nga yegg ci yàlla waaye ku aju ci ku yeggu ci yàlla doo yegg ci yàlla bu la neexee wa man tawaasala bi waasilin wasal mooy ku jokk ci ku jokk ci yàlla rek da nga yegg ci yàlla waaye képp ku jokk ci ku yeggu ci yàlla doo yegg ci yàlla bu la neexee ñaari wax yëpp am na yëpp wér na Sëriñ Tuubaa moo ko bind mu ngi ci Hikmat Ahmadu Bamba radiyallahu anhu lii nag moo doon jëfi Mawlana Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu sahibul faydatul kubra amut kenn ku ko mos a jox sa bopp te bàyyee kook sa bopp lu yeggale na la ci yàlla ba nga yëg ni yegg nga ci yàlla daan wax ne képp ku fi ñëw jox ma sa bopp bàyyee ma sa bopp ba ma pare ci yow te yeggalu ma la ci yàlla ba nga yëg ni yegg nga ma walla yàlla ba nga gis ko mu ne dëppal yow dëppal te koo teseeg na ko fa ma jugee dara néew fa koo teseeg na ko laaj ko fu mu jëm mu ne ci man la jëm bu dee dalaa wax ne ci sëñ Moussa la jëm na ko foofa dara nekku fa mu ne sëriñ bu mat sëriñ daf lay yóbbu ci yàlla ba nga yegg ci yàlla ba jeex tàkk ci yàlla wan la yàlla ba nga gis ko mu ne la yàllaa ngi nii toolu bi yàlla baa ngi nii képp ku mos a gërëm fii la gërëmee yàllaa ngi nii ba nga gis ko jahratan mu ne la nag toolu bi yàlla baa ngi nii képp ku mos a gërëm rek fii la gërëmee kon kii moo doon Sëriñ Tuubaa xarfan bi xarfin Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ne al waladu wala daani doom ñaari doom la waladul xalbi wala du sulbi wala waladul ruux wala du sulbi loo ci wax rek baax na yëpp nag Sëriñ Tuubaa bind na ko doom ñaari doom la Sëriñ Tuubaa moo doon yeewu Seex Aliou Diouf Lambaye na ko na nga xam ne doom ñaari doom la yow doom nga ci kër gi nga bokk na nga xam ne doom nag ñaari doom la na ko doomu xol wala doomu ruux dafa am waaye doomu ndigg yi dafa am mooy doomu deret wala du dam wala dul xal bi doomu deret dafa am doomi ruux yi dafa am na ko wala dul xal bi yarisul xaala wala du sul bi yarusul maala mu ne doomu xol mooy doon xaal sëriñ bi mooy doon xam-xamu sëriñ bi ak maqaamaam waaye nag doomu deret alali sëriñ bi rek mooy amu sëriñ saay bi kër geeg oto beeg tool yeeg la ci aju zaahir rek lay doon waaye nag bul fàtte ne doomu ndigg wala doomu deret mën naa wëlbati ko doon tamit doomi ruux doomu deret mën naa wëlbati ko doon it doomi ruux waaye ci kaw rek buñ nangoo jaayante moo tax Sëriñ Tuubaa doon wax man maata bi gayri bayatin maata jaahilan wan maata jaahilan fa naaru awlaa mun na képp koo xam ne dee na ca jaayante wut ak sëriñ man maata képp ko dee bi gayri bayatin ci lu dul muy jaayante ak sëriñ bu mat sëriñ maata jaahilan dee na ci réere yàlla man maata jaahilan képp ku dee ci réere yàlla mu ne fa naaru awlaa safara rek moo yaay ci yow fannaaru awla safara rek moo yaay ci yow jaayante nag bul fàtte yow taalibe bi nga xam ne yaa jóg pour wuti sëriñ bàyyil xel jaayante mooy da ngay joxe ñu jox la da ngay def yow mii jaayante ji ka nga jaayante tamit dafay def yow da nga joxe sa bopp pour mu yeggale ci yàlla li mu war a def rek mooy yeggale ci yàlla ndax moomut la sëriñ du xijaab sëriñ du kiiraay sëriñ boo ko doon firi ci misaal maanaam safoor la rek bu nekk ci garage bi boo koy firi ci misaal man ngaa jël ne safoor la rek bu nekk ci garage bi rek am otoom ba wóolu oto bi rek
ne moom mën naa yóbbu nit ñi dëkk yi ñu bëgg képp ku joxe képp ku ñëw dugg ci oto bi joxe sa paas wàcc nga safar bee ci des mu des nag ndax mën na laa yóbbu ci dëkk ba nga bëgg a dem wala mënu laa yóbbu ci dëkk ba nga bëgg a dem safoor bii bu la yeggalee ci dëkk ba nga bëgg a dem ba nga jëm ne yegg nga wàccal sa paas jeex na sëriñ bu la yeggalee ci yàlla jeex na as-sayru ilallah waaye nag wa sayru fillah dox jëm ci yàlla ak dox ci biir yàlla yàlla moo wax ci alquran ne wa qaddarna fiha sayru siiru fiha layaaliya waaye wa ayyaman aminin fa qaalu rabbana ba'id bayna asfarina yàlla nee na dogal nañ farataal nañ dox ci jëmm yàlla ji léegi nag sayru fiha dox leen ci biir jëmm yàlla ji layaaliya am na ay guddi ci ay guddeem waaye wa ayyaaman aminin ak bis ya léegi nag lan mooy guddi gi ak lan mooy bis bi bul fàtte ne alquran ni mu amee zahir noonu la amee baatin boo demee ci jawahirul mahani bu Seyda Ali Arasim di nga fa fekk muy wax lool ci waxi si Ahmad Tidiane di nga fekk mu di ko leeral ci zahiram ak baatinam comme ku ci bëggul leer rek demal foofu ci jawahirul maani waaye bu du dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne mboolem xaraf bu nekk ci man alquran rek am na zahir am na baatin am na zahir am na baatin kon daay man rek waajib la ci képp ku jullit rek dafa war ci yow nga yegg ci yàlla yàlla moo wax ci alquran ne ci suratul a'la mu ne qad aflaha man tazakka waaye wa zakara asma rabbihi fa salla qad aflaha man tazakka texe ne ña nga xam ne ñoom ña ngay def tarbiya del nañ askaaru tarbiya di tarbiya ñii de taxe nañ bañ jëla askaaru tarbiya lan mooy askaar bi wa zakara asma rabbihi fasala ñu taqoo kalimatu laa ilaha illallah wala nga ñu taqoo tudd yàlla rek te tudd yàlla bi ci gën a màgg rek mooy kalimatu laa ilaha illallah kalimatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah afdalu zikri laa ilaha illallah miftaaxul janna miftaaxul jannati laa ilaha illallah lii la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Sëñ Tuubaa wax tim na laa ilaha illallah amma dawaamu dikru fa huwa akbar min kulli ma kaana al muridu yuksiru taxoo saxoo tudd kalimatu laa ilaha illallah mu ne moo gën a màgg ci mboolem jullit lu muy tudd di ko bëril wala mboolem lu am murid di bëri rek murid nag mooy ku na ma dem ci yàlla kooku mooy murid donte la ajuwoo ci Sëriñ Tuubaa sax ndem am nga sëriñ bu mat sëriñ rek jaayanteeg moom def ci moom suluk mu jox la askaaru tarbiya yow maanaam yow murid nga te man nga raataawee sax nag ba mu gën a yaatu gis nga nit lépp lu mu bëgg rek murid la ci loolu lu mu nam rek murid la ci loolu lu mu nam ma wut topp te di ko wut rek nit ko jamono jooju murid la ci loola kon li yàlla wax ci alquran leer na qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla yàlla nee na taxa ñeel na képp koo xam ne def na taskiyatu nafsiya ak taskiya baatu tarbiya mooy taskiya rek baatu taskiya mooy tarbiya moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu doon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam zahiran wa batinan dafa ñëw samp daaree tarbiya alquran ne taxa ñeel na képp koo xam ne def na taskiya qad aflaha man tazakka lam ca teg mooy wa zakara asma rabbihi fa salla mu tudd turu boromam ba yegg ci pay boromam fa salla mooy jokk ci yàlla rek kan lañu war a jokk ku dul yàlla xamoon tur wi ak borom tur yi dañoo lënkaloo ki ngay tudd tur wi ngay tudd ak ka ngay tudd benn lañ maanaam dañoo lënkaloo moo tax boo jàppee su tur rek te boo dana lay yeggale ci jëmm ki ngay woo moo tax mboolem ku woote jëmee ci yàlla boo ñëwee la ngay indi mooy laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah faqat moo tax Cheikh Moussa moom ba mu ñëwee moom dafa samp daaree tarbiya na laa ilaha illallah rek laa joxe faqat ku yokk yaa yokk waaye ku wàññi yaa wàññi moo tax ba Sëriñ Tuubaa doon na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xarfan bi xarfin Cheikh Moussa def ko doon xarfan bi xarfin
mu ne la yàlla yoroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Màkk yonent bi yor ko Cheikh Ahmadou Bamba ca Mbàkke yor na ma ko fii ci Daaru te duma ci taxawlu nag duma ci taxawlu te it duma ci gestu duma ci xaar kenn li ma joxe mooy laa ilaha illallah alquran wax ne waskur isma rabbik wa tabattal ilayhi tabtila wa tabattal ilayhi tabtila waskur isma rabbik tuddal sa turu borom waaye nag wa tabattal ilayhi tabtila nga dagg sa diggante ak mbindeefi ak dagg jëm ci yàlla nga dagg sa diggante ak mbindeefi dagg ko ba pare mu ne nga jëm ci yàlla nag waaye nag da nga ànd ak kalimatu laa ilaha illallah zikrullahi zikrullahi nag ba ca gën mooy kalimatu laa ilaha illallah dara melut ni moom te dara dootul mel ni moom moo tax doy na walis lépp te dara doyut nag walis ko moom laa ilaha illallah kuy jëm ci yàlla da nga ànd ak moom mooy kalimatu ndax muy ismu zaat bi allahuma ismu zaat te ki nga bëgg a jëm da nga yóbbaale turam kon manta ñàkk ci képp ku bëgg a yegg ci yàlla nga am sëriñ bu mat sëriñ ñu am sëriñ nag bari nañ lool Sénégal daanaka ñëpp am nañ sëriñ ndax waa suufi yoon yi ñoo fi bari maanaam ñoo fi ëpp ñi bokk ci tasawuf wala ñu bokk ci tarixa yi ñoo ëpp ñu bokk ci tarixa fii ci Sénégal waaye ñuy waxtaanee yegg ci yàlla ak xam yàlla ak gis yàlla ñu néew la ci ñooña maanaam boo jëlee ñi nga xam ne wuy nañ tariqa yëpp boo leen dajalee ca seen biir ñoom ña cay maanaam waxtaanee wala ña cay woote woo yegg ci yàlla ak xam yàlla ak gis yàlla ñu néew la ci ñoom te dëgg-dëgg na képp ku sóobu yoon wu jëm ci yàlla mënta ñàkk da nga yegg ci yàlla ndax yoon yi taxatu jug kenn yoon moom du dëkkuwaay jaaruwaay la rek dañ ciy jaar ngir am fañ jëm gis nga tali bi du dëkkuwaay oto yi dañ ko defar ba mu baax ngir oto yi man cee jaar yóbbu nit ñi oto boo romb mu taxaw rek bu du sogoom rek dafa paan kon kuy nekk ci yoon bi rek yàgg fa rek xoolaatal sa bopp wala nga xool ka la ko jox yoon bi mu amul problème gis nga góor yàlla yi du tijaaniya du muridiya du laayeen du xaadiriya benn amul ci problème waaye des na ci taalibi bi ak sëriñ bi problème bi yëpp foofu la si diggante taalibi bi ak sëriñ yi waaye askar yi moom yëpp laa ilaha illallah la ak salaatu ala nabi kese amaatul leneen xanaa al istighfar ñett yi kese moom la amaatul leneen te dëgg na képp ku jàpp laa ilaha illallah te kala ko jox mat yow mañ ko joxit lañ la ca digal nga def ko ndéem kala ko jox yegg na ci yàlla moom da nga yegg ci yàlla moom loolu moom laa budd la force mënta ñàkk ndax Sëriñ Tuubaa moo ko wax te moom waxam du dañ man ta'allaqa bi waasilin wasal man ta'allaqa bi aksirin fasal ku jokk ci ku yegg ci yàlla da nga yegg ci yàlla ku jokk ci ku yeggu ci yàlla doo yegg ci yàlla kon yegg ci yàlla gi moom am na waaye ndax ki jokku moom jokku ne ci ku yegg wala ki jokku ndax jokku ne ci ku jokku moom wala bu ko jokkoo ci ku jokku ci yàlla doo yegg ci yàlla waaye nag boo jokkoo ci ku jokk ci yàlla rek yegg ci yàlla mu ngi mel ni tey boo defaroon sa kër ba mu baax tabax ba mu baax defar karo yëpp maanaam lépp luy am ci kër rek nga def ko boo bëggee courant gis nga kër yi la maanaam gën a jege kër yi la sës luñ rafet buñ amul courant da ngay seetu kër gu la gën a sërit am ko rek nga xëcc donte la yaa gën a suufee la kër ci koñ ba nga ne waaye kër yi la war kenn amul ci courant waaye kër yi la gën a sori nag lu ñuy ñaaw am nañ courant nooy def ndax da ngay jël sa fil lonk ko ci kër yi nga xam ne amuñ wala da ngay dem te kër gu ñaaw ga te am courant ndem yow leer rek nga bëgg ko ñëw rafetu kër yi la war yitteeluñ la waaye leeral sa kër rek moo la yitteel
te kër yi la war amuñ leer jokkul nag ci kër yi am leer ngir nga am leer li mooy al wasila. léegi nag ñu bari nag gannaaw ba ñu waxee wasila ba pare dañoo gàttuñ lu lool wala ñu ñaaw gis-gis lool wala ñu gàtt gis-gis lool wala ñu ñàkk yitte wala ñu tayal. lu ëpp ci taalibe yi dañoo tayal li Sëriñ Tuubaa doon wax naan wa ba'dum li haqadin xayra murtadin bi wa kawna qalbihi samarat wa ba'dum yasumuhu lil kasali wa hubbu sohwati wa kusril malal. dafa dal taalibe yu bëri moo xam ci tijaan la moo xam ci murid la moo xam ci ñeneen waaye dal na ñu bëri waxuma ñëpp nag dal na ñu bëri rek laa wax. képp ku wedd ak yegg ci yàlla rek jàppal na dal na la ndax jàppal na xam nga Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wala njahida sawa intama ilal jiraani aw ahmad aw li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaab is kulluhum qatan ala sawaabi is kulluhum qatan ala sawaabi fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. mu ne bépp murid bépp wirda bu murid jël bépp wirda awraat boo mën a jël rek moo xam bu tijaani ya la wala bu qaadiri ya la wala bu laayani la wala bu leneen moo xam dabaaxi ya la wala saasili la bu mën a doon rek li hadratillahi wala yahida fa mu jëm ak yow rek mooy ci péeb yàlla bi. léegi nag jëlal yow ba nga sooboo ba nga defee saalik ba léegi maanaam ba nga defee suluk ba léegi ay ñaata at yeggoo ci yàlla ci yow la wala ci sëriñ bi rek. moo tax Baay Ñas dafa toog ba mu yàgg mu ne nit bu bëggee sëriñ na tànn sëriñ bu mat sëriñ mu jokk ci moom ngir mën ko yeggal ci yàlla. mun nag lu gën a bëri ci sëriñi jamono ji duñ ay sëriñ waaye ñu gën a bëri duñ ay taalibe. mu ne dag ak buur rek fi ne mu ne sëriñ bu mënta yeggale nit yàlla kooku du ab sëriñ mu ne buur la. taalibe it bu jokkoo ci sëriñ bu mënta yegg ci yàlla te amu yitte yegg ci yàlla it du taalibe dag la rek. kon ñu gën a bëri ci sëriñ si nekkuñ ay sëriñ waaye ñu gën a bëri ci taalibe yi nekkuñ ay taalibe diggante buur ak dag doo nga fi de. mu ne waaye nag ku bëgg dara ci yàlla doo seet ku la neex rek nga ànd ak moom waaye ku bëggu dara ci yàlla ku la neex àndal. ku bëggu dara ci yàlla mu ne ku la neex rek toppal ku bëggu dara ci yàlla ku la neex rek àndal ak moom. waaye nag alquran wax na ko nag istabara alladina tubiu min alladina tabaau wa ra'aw al'azab wa taqataat bihim al asbab wa qala listabara law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabara'u minha kasaalika yurihum la ahmalum xasaraat loolu alquran wax. mun na bis ba nga xam ne ñañ toppoon danañ set te ña leen toppoon maanaam soo ko doon misaal rek mu ne bis ba nga xam ne mbooleem sëriñ si nga xam ne woote woone waxoon nañ ne ay sëriñ leen te matuñ sëriñ rek nit ñëpp daw wuti leen jox leen seen bopp ñu yem la jàmm ci seen bopp au lieu que ñu yeggal leen ci yàlla waaye ñu yem la jàmm ci seen bopp. mu ne bis nga ñëw boo xam ne mboolem kuñ toppoon wala ñu bëri ci ñañ toppoon te matuñ danañ set ci ña nga xam ne ñoo leen toppoon. taalibe yi nag tàmbalee wax naan buñ delluwaatoon aduna danañ set ci yéen comme ni ngeen setee si ñun tey. waaw yàlla na delluwaat moom mënta ñàkk maanaam moom mënta am delluwaat moom mënta am moom jeex na ndax Sëriñ Tuubaa dafa indi lay leer naññi Seydi Hadji Malick indi lay yu leer naññi bàyyi si indi lay yu leer naññi mboolem ñu woote rek indi nañ lay. Sëriñ Tuubaa dafa ne wax tabir rijaali qabla suhba fala tusaahibu humran aw sa raqba. bala ngaa ànd ak nit ki na nga ko examen ba xam bul ànd ak dof
bul ànd ak koo xam ne dafa bëri xememteef waxtu woo ànd ak moom xememut sa dara lu dul sa jëmm ji rek liggéey loola ba nga jeex tàkk ba dootoo ban dara mu bàyyi la ratt la rek ba nga set sa doole mu ratt ko ba mu set wala mu ratt sa poos ba nga jeex tàkk jeexal tàkk loo jur tuddee ko lu mu woote nga dem loo am jox ko loo jur tuddee ko soo xewle du ñëw sooy ngént du ñëw soo céet la du ñëw doom jang ko tuddee sax balaa nga maanaam doom jang ko tuddee sax ñëw te ngént la soo dee it nag mën naa bañ a ñëw nga topp ko rek te defut yow dara jàngalu la farata jàngalu la sunna du farata du sunna lum la jàngal lii da nga koo jàng sax ci daara ji ba pare door ka fee teg demuti sëriñ kon dëgg-dëgg nag sëriñ bi lan la war a def ci yow sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo raw ku dut yonent bi alayhi salaatu salaam wala ku dut yonent yi sëriñ Tuubaa moo la raw gannaaw bu yonent bi jàll ak saaba yi ku dut ñoom sëriñ Tuubaa moo la raw sëriñ Tuubaa nee na dalani Allaahu ala muhammadin yàlla moo ma tegtal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag wa qaadani muhammadin li samadi yonent bii moo ma mat dañoo wax ne Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu gannaaw bam jàngee teel a mokkal alquran lool balaa juróom-ñaari at mokkal na alquran wala ci juróom-ñaareel at la mokkal alquran jàng alquran ci diir bu gàtt balaa muy am ñaar fukki at lépp lu ñuy jàng ci gàttal rek lépp luy ñuul ci këyit rek comme ni ñu ko waxee lépp luy ñuul ci këyit xam na ko moo leen fànn yi jàng na ko du fiq du naxwu du xaru du bayaan du luga du mantiq du usul du dara lépp lu ñuy jàng rek jàng na ko moom Mawlaa Si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba pare nag mu jug di wuti sëriñ su fekkoon na njàng kese la ki nga xam ne sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la doon sëtam boo xam ne nii amul benn taas sët xaqiqa la ci zahir ak ci baatin nag la ilaha illa la ilaha